Adji Sarr ngook ngeen di gis noonu mi ngi noonu di ñëw fii si Jokko TV ngeen koy am en live dégg ngeen ñooñu di wax si suuf naan justice pour Adji Sarr événement baa ngi noonu gis ngeen mu nekk tey jii procès Adji Sarr gis ngeen mooy yëkkati loxoom noonu ngeen koy am en live fii si Jokko TV gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a pancarte yi noonu ñu bind pancarte yépp ñu bind si kaw justice pour Adji Sarr mu nekk événement boo xam ni depuis mois de mars ba léegi ñoo ngi koy topp gis nga noonu gardien yi ñëw ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore sécurité Adji Sarr ñoo nekk noonu ñoo nekk noonu di ko sécuriser gis ngeen ki nga xamante ni moom mooy maître El Hadj Diouf noonu affaire yi xaw a jaxasoo lool maître El Hadj Diouf ngeen di gis noonu si biir mu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ngeen di am les informations en temps réel waaye ngeen di am timit en direct fii si Jokko TV mi ngi noonu ànd ak maître El Hadj Diouf l'avocat du peuple gis ngeen noonu gaa ñi yëkkati pancarte yi benn kaddu rek mooy jukk justice pour Adji Sarr maître El Hadj Diouf ngi noonu ñoo ngi doon di dugg ci tribunal bi gis nga leen maître El Hadj Diouf ngi noonu di wax naan filmé leen gaaw ngeen dem mi ngi noonu ngeen di am événement bi Adji Sarr yi noonu di doog a yegg ci fi nga xamante ni moom mooy fii ci tribunal bi Adji Sarr dégg ngeen ko mu naan dit oui au procès elle dit oui au procès mi ngi noonu ànd ak maître El Hadj Diouf ku ne xam na ni El Hadj Diouf moom mooy plaider boobu dossier ñoo ngi noonu di dugg ci biir tribunal bi gis ngeen noonu presse bépp daal di teew Adji Sarr yi noonu solu wax tànn ànd ak ki nga xamante ni moom mooy son avocat maître déggal El Hadj Diouf naan dit la vérité mi ngi noonu naan dit la vérité ñoo ngi noonu di dugg ci biir tribunal bi gis ngeen fi mu nekk nii ñoo ngi noonu arrêté presse bi ñëpp Adji Sarr mi ngi noonu dugg ci biir